mbokk yi daleen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu indil leen tey waxtaan bu am solo wu jële ci Cheikh Thioro Mbacké nag nekk député Pastef fële ca diwaanu Touba. Cheikh Thioro Mbacké nag indi ay kàddu yu am solo yoo xam ne si da ko jëmale ci président Ousmane Sonko muy coowul Sweet Beauté mooy mu diggante ak Adji Sarr. loolu nag kàddu yu am solo yooyu nag mu waxe ci ne war nañu rusu ci nag toog ci benn plateau di tudd ci li nga xam ne mooy dossier Sweet Beauté parce que ki nga xamee ne mooy attekat bi nga xamante ni si moom lañ joxoon dossier bi moo jàkkaarlu président Ousmane Sonko wax ne loolu dara amu ci dañoo waxoon ne viol loon ak menace de mort ñaar yëpp attekat bi da koo setal. léegi nag mu ne loolu naka la ay nit mën a toogati ay plateau di waxati ci dossier boobu naan war na faa dem waratu faa dem ak loolu mu leeral ne dossier bi nga xam ne mooy dossier Sweet Beauté amul benn loi ci Sénégal buy tere wax ne président Ousmane Sonko amul sañ-sañ dem ci salon de massage. ñoom tamit ñoom leeral ne président Ousmane Sonko ñoom toppuñ ko mel ne ab imam la wala ab sëriñ daal wala déedéet nee na ñoom bu fekkonte ni dañ ko doon topp wala dara ñoom mënuñoo jàpp ne président Ousmane Sonko moo leen gën parce que ñoom ay sëriñ daara lañ ci alxuraan karim jàngalkat alxuraan karim yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk nañ ñi gën ci xeet wi. nee na waaye nekkul loolu dafa am discours bu mu leen jaay ñu gëm ko topp ci ànd ci ak moom rawatina ñoom sëriñ daara yi. leneen kàddu yi nga xam leeral na ko mu am solo trop mooy wane ne ab sëriñ daara mooy gën a naqaree convaincre nee na nag président Ousmane Sonko ni mu def ba convaincre leen loolu du ay caaxaan nee na bu fekkente ne respecté wuñ ki nga xam mooy président Ousmane Sonko ñu war a respecté sénégalais yi nga xam ne ay junni sénégalais dañ koo gëm topp ci ginnaawam daal di gëm discours bi mu indi ñu mas déglu président Ousmane Sonko mu indi kàddu yi leeral yooyu nga xam ne wax na ko ci président Ousmane Sonko muy Cheikh Thioro Mbacké. li benn war a fal doon wax rek naan sëñ Baye Jaxate sax moo ko doon wax àdduna day were gi ko fi nga toog ci luy were gi ko loo bañ a were gi ko foofu la ñu mën a toll fi mu toll nii ndax ñun mosuñoo jàpp Ousmane Sonko ne ab yonent la wala day nit ko xam ne du juum ndax njëkk xam nañ ne nit la mais buñ boolee lim am ak lim am moo koy complété pour mën a nekk nit ki ñu bëgg mu doon ko bon léegi yàlla suturaal nañ te bi ñuy ànd ak moom ci politique dafa am gis-gis boobu ñu jaay ñun ñu gis suñu bopp ndax mosuñu war a imaginer bis dina ñëw bañ def politique muy man ak sama junni morom ndax c'est la première fois ci histoire politique nga gis kuréel bi ñuy wax MODAP muy mouvement doomu daara nga gis projet bi ni ci doomu daara yi intégré ko ndax ñun ni ñuy doxalee réew mi dañu cee bodde dañu cee génnewul kon bu nit ñëwee indi discours bu mel noonu ñu gis suñu bopp kon kooku xam nañ ne sax bu fekkee ne mat day am ñun ñoo ko gën a mat ndax yonent bi ñu wax ne ñoo gën ci xeet mooy ñi jàng alxuraan di ko jàng kon bu gën dee am ñun ñoo waroon a jàpp sax ñun ñoo gën Ousmane Sonko ñoo gën képp koy dox ci kaw suuf sëriñ daara kon ñooñu bu ñu demee contraire ba Ousmane Sonko di wax ñenn ñi di su jot ndax histoire politique Sénégal mosu ñoo gis homme politique boo xamante ni làq na téeméeri turando am na ñoo xam ne bu ñu fukk sax bëri kon bu ñu nee ba ay sëriñ daara di jur ay doom di ko tudde kooku dañoo am yaakaar ci moom yaakaar jooju li ñuy ñaan rek mooy bu fekkee ne mi ngi ci moom yàlla ko yàlla gën a dëgëral bu fa nekkul yàlla ko fa yàlla def kon ñun xam nañ ne nit la day juum mais buñ jaawale di bokkul yoonu Sénégal terewul kenn mu dem Sweet Beauté mosu koo tere kon am na droit dem fa la ma fa def loolu vie privée la cer nañ bàyyi di gis nit ñi ci vie privée ku ci nekk am nga loo xam ne ni bu ko nit ñi xamoon génn ci yow Seydina Ali bu ñu ko masaan tàgg danaa ñëw yàlla yaa ma gën xam sama bopp li nit ñi réere ci man ba di ko wax ci man bu dee dëgg la yàlla nga ko doole bu dee dëgg yàlla nga ma ko jéggal kon ku tugg sa néeg rek yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp mais liñ ko tuumaalal lañu waroon àtte confirmé ko ne dafa viol ak ñaari personne te biñ demee ci kër àttekaa bi dañ ne ko yow loolu defoo ci dara. mbokk yi kon ñi ñoo ko déggandoo Cheikh Thioro Mbacké indi ay précision yu am solo jëm ci ne président Ousmane Sonko ñi ànd ak moom nekkul ne dañoo ànd ak moom ngir ne ab imaam la wala ab ustaas la wala ab jàngalekat alxuraan la waaye dafa ñëw indi gis-gis bu bees boo xam ne si dafa bëri ay sëriñ daara yu bëri ak ustaas yoo xamante ni si dañ cee adhéré wu mu fàttali li nga xamante ni si nii mooy kuréelu doomu daara bi ñuy woowee MODAP te ay sëriñ daara yëpp wala boog yi ëpp ci Sénégal ñu si bëree bëri dañ cee adhéré wu ñu gëm ko lool di ci xëy ak di ci gont ab sëriñ daara nag liñ xamoon fii ci réewum Sénégal histoire politique Sénégal mooy dañ leen a bëdd woon ci doxalinu réew mi mosuñoo gis seen bopp ci politique réew mi waaye nag liñ gis tey mooy sëriñ daara yi na ci réewum Sénégal ñu bëree bëri dañuy jàppale président Ousmane Sonko moo am leneen lu am solo loo xam ne si Cheikh Thioro Mbacké da koo leeral mooy président Ousmane Sonko li mu am ay turandoo ci réewum Sénégal kenn xamul nu mu toll nee na sax buñ ko doon compter ëpp na téeméer te ne nag histoire politique Sénégal nag xamuñ fi nag homme politique bu am lu ëpp fukki turandoo nee na moom bu ko xam boog nga wax ko waaye nee na moom xamu ko loolu nag nekk lu am solo ndax tuddee doom dafa for doomu aadama koo nawloowut bëggoo turam sax wala nawoo ay jikkoom doo ko tuddee doom parce que wala fi dañu faral di wax ne nit boo ko tuddee doom dana jël ci mu juróom-ñaari jikko kon nag loolu lu for la waaye leneen loo xam ne leeral na ko mu am solo mooy ab Sénégalais war naa du su toog nag di waxata ci li jëm ci wàllum
dossier bi nga xam mooy dossier Sweet Beauté parce que dañ ko gëmloo woon Sénégalais yi ab àttekat jàkkaarloo président Ousmane Sonko ne ko loolu dara amul daat ko ci setal nee na ba ci kilifa gi nekk Touba muy Serigne Mountakha Mbacké sax nee na bañ demee xamal ko ne ko àttekat ba kat dafa àtte setal président Ousmane Sonko ne ko loolu defoo ci dara taxu ci nee na Serigne Mountakha dafa yëkkati loxoom taf ci gémmiñam ndax jaaxle parce que dañ koo gëmloo woon ne président Ousmane Sonko lii ñu ko tuumaal mbirum Sweet Beauté dëgg la loolu nag nekk lu kéemaane parce que da nga xam ne kon campagne de diabolisation am na doole bu mënee dem ba ci xalifa général yi ñu di leen gëm loolu loo xam ne si nekkul lu am bañ di ko gëm bu nee bay àttekat yëkkati loolu nag wax dëgg yàlla nit ñi war nañ jaamal a noppali ko kàddu yi Cheikh Thioro Mbacké yi nag nekk kàddu yu am solo lool parce que ñu bëree bëri dañoo jàpp ne président Ousmane Sonko ñi ànd ak moom dañoo nekkul ay nit ñu ñor wala nit ñu mat ay nit njaay ñu seen xel màcc lool macha allah ñoo ànd ak moom rawatina comme ni mu ko waxee ay sëriñ daal jàngalkat alxuraan convaincre leen dafa jafe parce que ñoom ni leen yàlla bind dafa xaw a kii maanaam ab jàngalkat alxuraan wala sëriñ daara yi ñoom yàlla dañuy defal tawfeex dañoo yeewu lool xam àdduna lool waaye li leen jëlee yëngutu ak dal moo bëriwul moo tax président Ousmane Sonko bu mënee ñoom mën leen mobiliser ñoom ñëpp ñu ànd ak moom di ko jàppale kon xam na ne projet boobu nekkul projet ay caaxaan mbokk yi kàddu yi nekkoon kàddu yi am solo la ñu noonu leen ko dégtal kon ñu ngi leen jox dig dajo beneen yoon waaye di leen ñaan bu fekkee gan ngeen seen ñu leen ñaan ngeen abonné di amee vidéo yu baax a baax di ko partage ndax njëriñ la gën a mën a yaatu di leen jox dig dajo beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf